xamante ni nooy seen royukaay ñu aju ci ñun jóge ci gox yi fasanti ko ñëw ci ëtt bi ak mbokki taalib yi ñu fekk ci dëkk bi nga xamante ni ñoom fi mu ne daanaka ñoo ŋànk sama liggéey ñoo téye sama liggéey ñoom ñëpp ñu ngi leen di boole di leen ñaanal di leen sant di leen gërëm loolu daal mooy kaddu cant ak kaddu ngërëm yi nga xamante ni ñu ngi ko jëme ci njaboot gi zukuran wa inaasan sixaaran wa kibaaran góor ak jigéen mag ak ndaw sant nañu ñëpp association nationale des imams et oulémas def nañu délégation sànq lañ fi jógee Baye Moussa moo ñu jiital ko boppam représenté tous les imams ak oulémas yi muy borom xam-xam yi nga xamante ni ñoo ŋànk xam-xamul l'islam xam-xamul diine ci dëkk bi teew nañ ci ëtt bi fekk na la ko jiitu yónnee si woon nañ fi ay ndaw dellu si waat nañu maanaam di feddali seen kóllëre mel na ni nee nañu bu ñu tegee sant seen tànk ci ëtt bii rek teg nañ ko ci ëtti Cheikh al Khadim yi nga xamante ni guddi gi tey ñu ngi koy dundal ak fu ñu ko mën a dundale ci biir Sénégal ak biti Sénégal kon nag ci wàllu googu itam ñu ngi sant yàlla bu baax subhanahu wa taala di ñaan rek yàlla mi nga xamante ni daal moo mën a sàmm jaamam yal nañ suñu borom doolee xaar sàmm yeneen si bi nag li mu ci digle woon ci guddi gi ci ñaan mooy allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna yàlla yow mi nga xamante ni yaa yore njëggal yàlla na nga jéggal buur nga boo xamante ni jéggalaa kon nga ku baax nga ku tedd nga kon nag ñun ñëpp ñu bokk wax allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna sëriñ bi tënk ci ab téere wax naa ko sànq muy miftaaxul nasr fi duwaay laylatil qadr dongo yi léegi ki fi jóge jàng na ko alhamdulillahi mujibi zil qadar man qassana fadlan bi laylatil qadr ba ñaam nga jeex kon la sëñ bi tënk ci mbóot moomu lépp ci guddi googu bi fadli hadihi laylati ak lam ca diggal lépp dëxañ ko ci mbaax ak yiw ak sutura ak teraanga yal nañ ko yàlla defal noonu mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yëpp di ñaan nag yàlla nañu yàlla xaar sàmmal na suñuy kilifa soxla nañ leen tax jamono bi fi mu ne li ñuy wax crise des valeurs dafa am crise des valeurs dafa am crise des valeurs nag bu fekkee jikko yi dafa yàqu dañuy soxla li ñuy wax ay kilifa yoo xamante ni mat nañu kilifa ñu doon suñuy repère ñu doon suñuy royukaay sëriñ bi nee na man adima cheykhan murshida fa cheykhu cheytan haysu qasada ku amul sëriñ boo xamante ni mooy sa cheykhul murshid di la guidé jiitu te ngi ci saraatul mustaqim nga topp ca gannaawam nga la leer ni jàpp nga ni maanaam amoo gidd waaye am nga gidd da nga koo xamul rek gidd ba kan la mooy cheytaan yàlla nañ ci yàlla musal kon nag suñu kilifa yi nga xam ne nekk ci suñu kanam ngànk li ñuy wax les confréries mooy ak turuqu suuf yi yàlla nañu leen yàlla sàmmal rawatina kii nga xamante ni moom lañu féetal mooy a Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom doole ko tëbb kàttan ak wér bàyyil na ko fi xaaral na ko sàmmal na ko ak mboolem ay nawleem yi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi ñu ngi ci réew mi ak biti réew mi tam ngànk li ñuy wax les confréries muy tarixa yi walla googu itam loolu lañ leen di ñaanal te nu doon lay góorgóorlu crise des valeurs nag am na jikko yi yàqu na jamono ji yàqu na waaye nag sëriñ bi neewoon na bu nu sàkkoo xam-xam yar njaw ñi jàngal leen yar leen jàngal leen yàlla mën na suturaal ba ndaw ñooñu bu ñu gindikoo ñoom duñu bokk ca loola yar bi nag li ci njëkk mooy njàngum alquran mooy yarub lislaam ñu yar leen jàngale li ci jiitu priorité des priorités mooy ñu jàngal leen alquran jàngal leen ko nañ ko war a jàngi na ko mag ñi daan jànge surtout rawatina riwaayatu warsh te réew mi fi mu ne njàngi ñi façon njàng mu nekk ngay dégg riwaayaat yëpp na xam yëpp baax na riwaayatu safa yëpp baax na waaye nag bi ci gën te mag ñi tànnal na ko sëriñ bi tànnal na ko mooy riwaaya warsh sabbih isma rabbika al aala alladi xalaqa fa sawwee araayta alladi kazzaba wa tawallee terewuñu ni ku jàng ni sabbih isma rabbika al aala alladi xalaqa fa sawwaa waaye njaboot yi daal mag ñi daal li ñu tënk koon mooy riwaayatu warsh noo ngi doole dénkaani jàngalekat yi nga xamante ñoo jàng nañu tënku ci riwaayatu warsh bu dee ci wàllu ngir nañu tënku ci ngirum imam Malik ñiy ubbee bu ngeen ko seetee ci télévision yi façon ubbee yu ne
nit ñi dañuy laaj dañuy posé wu ay question seen diina lu leen jaaxal waaye ubbee yi ñu leen di wujjee am nañu ubbee yi ñu leen di ubbee maanaam tontu yi ñu leen tontu daanaka dañuy dem ba lëjalaat seen bopp lëjoon na jaaxle woon nañu gëlëmoon nañu waaye ñu yokk leen gëlëmte ak njaaxle kon nag nan tënku ci atte yi nga xamante ni imam Malik maanaam borom ngir mi te sëriñ bi tànnal nu ko boo seetloo garbu afriqiya muy Afrique de l'Ouest gi mag ñi fi feeñ ñëpp doon ay kàngami diine boo seetee Cheikh Ahmad Bamba Cheikh Alhaji Malik Cheikh Saad Abi ñoom ñëpp Cheikh Abdoulaye Niass Tafsir Maba Jaxu Cheikh Omarul Fouti ñoom ñëpp riwaayatu Warsh dañuy jàngi ci seen ngone ba ci ni ñu wujjee seen borom mazhab Malik rit malikit ca la ñu tënku ak tewu ca la ko dale ca laab nañuy jàppe ak nañuy sangoo farata ba ci bu ndox ñàkkee nañuy tiime nañuy jullee nañuy woore ba ci nañuy doge nañuy xëdde loolu lépp dañ ko attewu ci mbirum imam Malik loolu itam maa ngi ñaan di dollee dénk jàngalekat yi jàngalekat la jàngalekat yi roy loolu delluwaat ci li nga xamante ne mooy cosaan loolu mooy cosaanu mag ñi ñu dolli ci tënku wàllu googu itam ñu ngi koy dénkaane jàngalekat yi riwaaya Warsh mazhab Malik ñu tënku ci xale yi itam dañu góorgóorlu fi mu ne njàng mi ku jàng tuuti dox tuuti rek daa di bëgg a jàdd yaa ngi dem ci Jakarta wala yaa ngi defi leneen métier moo wóor nañuy jàng ay métier wuti ay métier yu wér yoo xamante ni dañ ci mën a sàmm seen ngor sàmm seen diine loolu itam ñu ngi koy dénkaane ñu bàyyi ci xel waxuñu ni bu kenn dem ci fànn boobu waaye ni ñu bëgg raye mbooleem alxeraf métier yëpp maanaam versé wu ci loolu te mu jur nag njombekaan yi ngeen seetloo ces derniers temps accident yi bari na lool accident yi bari na lool te accident yi yëpp du lenn lu dul phénomène Jakarta loolu itam ñu ngi doolee conscientiser xale yi ñu jàng seen métier def enseignement professionnel boobu am ci ay métiers yu wér valoriser yeneen métiers yi loolu daal ñu ngi ko doolee ñaan itam xale yi itam nañ ko bàyyi xel xale yi itam dañu góorgóorlu ci jeunesse dafa gàtt bu gàtt la ñu sàmm ko sàmm ci seen bopp bañ a yàq seen bopp drogue alcool ak leneen ak yeneen xale yu jigéen ñi yàq seen bopp yooyu amul njëriñ man baa nuuraan bi du jaa fa sa yëndam sëñ bi nee na ku jaay sa leer jëndi ko lëndëm di nga rëccu xale yi aussi nañ dellu ci loolu sàmm seen bopp xale yu góor yi ba mat a denc soxna denc soxna xale yu jigéen ñi sàmm seen bopp itam ba ñu mat leen a denc ñu denc leen loolu lépp dafa war a dellu si waat maanaam ñu actualiser waat ko tegaat ko ci norme yooyu bu ko defee incha allahu taala dana dox bu gaaw jamono dana soppeeku bu bàkkaar yi bare nag natt yi bare bu bàkkaar bare natt yi bare suñu borom ne na istaghfiru rabbakum na ngeen jéggulu seen borom innahu kaana gaffaara istixfaar yi lu mu bari bari lim yi lu mu bari bari te bu nu defee ay jéggulu istixfaar jéggulu yàlla ba def ba bëtikuwaat nooraat ci bàkkaar ça ne passe pas dem tuub da nga réccu la nga defoon ci ab safaan nga ñaan yàlla bañcaat dellu si waat tegi ci droit chemin mooy siraatul mustaqim alquran nee na wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu suñu borom wax na yonent bi ni ko Muhammad lii mooy sama siraatul mustaqim mooy sama yoon na ngeen ko topp wala tattabi'u subul bu leen topp ay ñal seytaane moo lay jiite droit chemin nag moom da ngay dox ci yoon wu leer nañ doo am benn pakk doo am benn fakkastal dara du la fakkastal waaye ñal yi moom liy fakkastale mi ngi fi fakkastale kon nag na nga ko moytandiku xale yi dañuy góorgóorlu ñu teg seen mbir teg ko ci siraatul mustaqim norme siraatul mustaqim suñ ko defee yàlla mën na noo suufal fànn googu itam doole ciy dénkaane leneen li ci des ñu doole benn la suñuy kàddu ñun jullit yi rawatina taalibe yi maay jëwriñ daayira bi maay jëwriñ daayira bi maay jëwriñ daayira bi xëccoo yooyu amul njëriñ dañ ko wattandiku sëriñ bi ñaanoon nañu wajal xulubuna ala tawaadudi bila tanaazuin wala taxaasudi yàlla na nga benn la suñuy xol ba duñu xëccoo duñu añaanante njiit amul njëriñ
xëccoo boobu amul njëriñ day yàqub liggéey ndax seytaan day soosale ay xol waaye bu ñu benn la suñuy xol xam ni sëriñ bi la ñu ko dalee kër Cheikh Mouhamadul Moustapha mii taawam ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada kër soxna Faatija ba kër soxna Maymunatu Suxra cheikh yëpp cheikh ba njëkk a jébbalu suñu aadama gi ba bi cheikh bi suñ mbir mujjee consacré ñun ñëpp benn lañu benn itte la ñu am mooy wéyal dundal li nga xamante ni mooy patrimoine historique culturel bi nga xamante ni islamique bi nga xamante ni sëriñ moom la fi bàyyi ba àgg nag ci masla sax masla ak yeneen tarixa yi muy atijaniya sëriñ bi jaar na ci alqadiriya sëriñ bi jaar na ci achaziliya sëriñ bi jaar na ci warul leen orma ju mat sëkk ndax ngënk ya nga xamante ni kàngam ya nga xamante ni ñoo ŋànk tarixa yooyu kenn ku ci nekk saafonte na ak yow jëflante na ak yow tarbiye wu la nam la war a tarbiye ba nga amoon la nga amoon ci lu baax lépp nga teg ko ci loxo radiya anni sibtuhu aljilaani radiya anni sabtuhu abul hasan radiya anni sibtuhu attijaani muy tarixa yooyu tarixa yi nag yu fasantikoo lu bari la waaye nag au finish la mu ca wax rek is kulluhum tarixa boobu boo ci mën ci jàpp xat an ci lu dogu wér na ni ala sawaab yi da ngay daje ngërëmul yàlla ak tuyaaba rek kon nag loolu itam ñu dollee rafetal suñuy diggante kenn ku nekk jàpp la nga war a jàpp waaye ñun taalibe yi ñu dolli gën a jàppante xam ni sëriñ bi mooy sëriñ bi la ñu jàppee ko muy lenn mënuñu koo séddoo du fii du fa nu jëm fànn boobu daal loolu laa ci dénkaane ci Tiwaawan mel na ni nag am na ay amorce processus lu mu ci tàmbali loo xamante ni mel na ni daal yàlla mën nañu ko sutura yàlla nañu ci yàlla saxal insha allahu taala feneen yeneen fànn itam moo di ni jamono bi actualité politique bu ñu ko toppee science la boo xamante ni lu jagal àdduna dong ak lu defar société bi moo ko taxoon a jóg mais bu fekkee dañuy dem ba léegi nag dañuy àgg foo xam dañuy verser ci banditisme baaxul versé wu ci xasante tàncante jëwante tëroonte loolu baaxul loolu nan ko bàyyi kon loolu bañ koo def moo gën waaye bu fekkee dañ cee jublu ngir liggéeyal sa dëkk liggéeyal sa réew liggéeyal sa continent liggéeyal adduna loolu moom lu baax la ah koo xamante ni bëgg nga caa dem boo ci amorce boo ci jaaree nii nga ci war a jaaree ni ma ko waxee ànd ak yar ak teggin ak taaliba gu mat sëkk ak jàmm foo ci yëgul tey bu ëllëgee da nga ko yegg yonent bi bu masaana xëy danaa yàlla yow mi yore jàmm yàlla nag ma jàmmal allahumma anta salaam wa minka salaam wa ilayka ya'udu salaam hayyina ya rabbana bisalaam tabarakta rabbana wa taala ya zil jalali wal ikram wadxilna aljanna ëllëg boo lay wërsëgale sax aljanna nag nu may jannatu salaam am na àjjana joo xamante ni àjjana salaam rek la tudd muy àjjana yi jàmm kon nag acteur politique yi bu ñu fii ñu toll nii nañ góorgóorlu ci jàmm bu njëkk dañ daan sos lu ñuy wax école du parti di fa jàngale doctrine parti ba yar ci ndaw yi tàggat leen ci loolu ñu delluwaat ci jàngal leen tàggat leen ci waaye lépp nag ñu teg ko ci jàmm ak déggoo ak jëflante bu rafet ah bu ñu yeggee maanaam ci jongante ñu jongante ña war a jongante ku bëgg postuler nga postuler kenn terewul ñu bul postuler waaye boo postuler ba yàlla mayee ndam nga sant yem nag ni yaa jëloon engagement amaamallahi sa diggante ak sa borom bi da ngaa bëgg liggéey wuutu yàlla ci jaamam ñi liggéeyal leen doon seenub jaam doon seen serviteur la nga war a def nga def su fekkente ni ñàkk nga sant te gërëm delluwaat dans les rangs jaajuwaat ba keroog yàlla lay jox ndax yàlla mooy joxe mooy xaji tuutil mulka liman tashaa wa tanzi'ul mulka liman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tuzillu man tashaa bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir loolu kooku domaine am la dañ ko bàyyee ah loolu daal fànn googu itam loolu lañ ciy wax xale yi xam nañ ciy doxe def ko ci definu sell su ko defee incha allahu taala fu ñu bëgg yegg danañ fa yegg loolu daal ci gàttal mooy kàddu yi nga xamante ni doon nañ ko tënk média yi itam surtout média yi ngeen joroo ngeen moytu ay fausse information ñëpp ngeen di taqal bàyyeetu leen kenn leen bàyyeetul
fi mu ne mbalaanum kiiraay yi yàlla mbuuroon sëriñ si sax xalifa yu mag yi sax fi mu ne bari yooyu dajj nañu ko ñu wattandiko bu ñuy wax ci ñoom ñu xam lañ cee wax yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam luhumul awliyaa yi masmuumatun yàpp wali yu yàlla yi seen der yàlla da ko empoisonné ku leen ŋànk ba déwén da nga daj dootoo am na ñoo xam ne boo leen ŋànkee ren ba déwén di nga tal leen waaye dootoo leen talati luhumul awliyaa yi masmuumatun mu dellu wax ni man aadaa lii waliyyan ku noonu sama waaye faqad awdaatuhu bil harb ku dëkk sama waaye dëkkoo sama waaye yoojee man ñi nga dëkk njëkk di ni faqad awdaatuhu bil harb beneen bi mu ne faqad azantuhu bil harb ah yàlla nag ñaanuñu yàlla bokk ci nga xam dañuy bëre suñu borom daal liñ seq ak moom yàlla na bokk ci nga xamante ne saa buñ ne ko allahumma mu teg ci loxo loolu daal la ñuy ñaan bu ko defee nag ñu ñoŋal sàmm ormal kilifa yi li sa làmmiñ da nga ci wax lu baax wala nga noppi saw làmmiñ da nga ci wax lu baax wala nga noppi bu ko defee suñ defee yooyu rek yàlla mën noo suturaal ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla barkeel seen liggéey ndax lii aussi moyen de communication la ñu liggéeyal ci l'islam ndax danañ ci mën a jàllale lu bari loo xamante ni dana defar l'islam bi dana defar taalibe gi dana defar mbokk gi lii daal mooy quelques généralités waaye considération yoo xam ne on doon ko sànnente ak yéen ñaan yàlla ñu yàgg koo jëfante nag yàgg ngeen fii ñëw ngeen ko waxee ay njaboot ngeen yàlla barkeel leen barkeel seen dund barkeel seen liggéey allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa sahbihi wa sallam tasliman kasiran walhamdulillahi rabbil alamin